Assalamu alaikum askan bi assalamu alaikum bokki setan kete di len dalal fi CNG Citizen Network Gambia waxna len ne lepp li nga xamne askan bi bëgg nañ ko xam ci CNG nga ko xame be taxna lepp li nga xamne mom ngeen bëggal wo lañ len di indal gis nañ ne fum nekk ni ciowli ciowli bari na May 4th 5th jotna inshallah next week la OIC conference bi fi nga xamne moy Gambia bi wara nekk di 15th edition of the OIC ba taxna ki nga xamne moy Adama Barrow moko wara host fi ci Gambia ñu ngi expect li nga xamne moy 57 member states yi from different countries ñu wara attend li nga xamne moy conference bi te for the first time nga xaw fi nga xamne moy Gambia OIC bi nak wajal bi bari ya na torop gis nañ ne ku nekk nga wax lu la neex ba taxna tali yi masha Allah gis nañ rafet na masha Allah digante airport be fi nga xamne moy traffic lights liggey bi ba legge nit yang ci kawam te ñu ne OIC bi next week la ba pare di len fatali rek ne CNG ngena setan Citizen Network Gambia no len ko setané yombana di ngeen like sun Facebook page bi ngeen dem YouTube click subscribe ba pare comment ba pare bu len faté di click notification bell bi ba taxna li nga xamné dugal nañ ko rek da ngeen ko gis waxna len CNG we are open to partners kep ki nga xamné bëgg na business a CNG wala li nga xamné moy sponsor a program you are highly welcome ba pare alew a dinañ dugg ci biir dekk bi waxtana ñi nga xamné ñoy askan bi ñoy gambien ci ñoy citizen ci ñu wax né li nga xamné moy sen expectations sen disappointment wala advice suñu am pour wax a def ci li nga xamne moy OIC bi waxna len Citizen Network Gambia lañ wax CNG be tax na ñun askan bañu fi taxajuk lepp li nga xamne xew na rek dinañ try pour gëna waxtana askan bi ñu wax ñu sen xalaat ak li nga xamne loolu lañ fokk ci OIC summit bi allo ñu dugg ci biir dekk bi a waxtana gaay den bu ñëwé a mu gëna neex We are right here at traffic lights wo honen len dinen len indi lepp li nga xamne moy opinion ci askan bi ba taxna OIC bi comme no len ko xamé next week la fum nek ne ñu ngi ni traffic lights kan lañ fi taxawal itonde Ibrahima Fofana okay Ibrahima Fofana nga jele ko OIC Valentine Anata next week lom OIC te ite la expectation mo monete ñan la fi ta mo ne fa la de la fi ta bien fu la OIC ñi yeme fo ka fo be na la Gambia ja ani muslima ay menfo aman kiliya anyan takelale muslima ay accep nyami musol ni ke wol kana jahase kana tantangol nati alay menfo qur'ano kono ako musol ni ke woy kana dunyo kono e kana tantangol nati tolu ya mira ko minina tay ka kawando leke ke wol bela site musol bela site tolu ya mira ko le fo bari yemme nte ka menje ka albatas so ngaje ko muslimi ya ani OIC ni jamfalo ñu la baké okay OIC bi iko music bi ika menke wo pour sensitize la pour mol ya lonko ñi nebe na kela bari mamera lu ngom me wo be kela tantongol be na la ma wo mera de nte aje iko tantongol be na la de andu ni tantongol na ta drong ala mantara wo ko ko ala lafta menna ay sene a set inna la tayb la yaqbalu illa tayb so ñu jamu muslim bankoleti so ndelu ñanta ka alal diino nga wolé balundi nga tamandini alal diino la wolé betiata wolé mun tela miroti lafta même fola dal so ndelu muslim mo leddi muslim mo ni man tiling ala be joju la yowmal qiyamah fo ala lafta me na drong ndelu ñanta lafta wolé la ndelu ala te bola la ala ya ko na lafta ndelu la sawola ndelu ñanta bolante lu sawo ko nga du ala la sawo ko ala lafta me na ndelu yoké wolé bété ata ha wolé ati nante kabi OIC ni otu mo nga support bari kabi ni kaje kab melu albatas telecom on keje so ko ñu ma support say because of muslimo ya ay accept ñame nte lafta wolé la bari tantango yena musol link wol be jaxé la muslim ya ma kilin accept ñu ko no nte ya mi la comme mo bal le bena la mi la ko yebe muslim ya fola alquran fola ani hadiso bodon te ya jonko ite hadisi ko fola je ite dina ko fola je anun dal ba muslimo de yomal qiyama ala be kabiri adama baro ay ten years men ga ala ba nyin kala ku klin ta nukuna ala la ala ba nyin kala ñu koy wajal diko sento dal na ñew dal mu jalla ci jama te lu ñewal dal nañ sama ci li leen indi dal wa li leew mi raaj
yakarna ni li len indi dinañ ci wax mu ngi non nit ñu ak jam ñu len di dalal nak di len xaar di len sentu luma am pour wax gay moy ñu so out ñu ñew sibiti so love xama ñu bahel gani ci tali bi xama ñu drive carefully xama sude amna ne comme it's going to be rough or something so ñu talk it sa mo gën xama so xama ñu try ñu welcome gay nicely ñu xam nga teral gay xam nga fuma wa dina la dog fofu a starting be gonna show love which is very important because OIC be nekul lo xamne political party moko mom wala lo xamne dinañ ne programme barola li is for Gambians and Gambia itself te fokk nañ ne Gambians yep war nañu gene ñu jël li nga xamne moy politics tek ko aside welcome sun gani fofu bu gana nga gën sey emphasize nga gën sey wax bu Well, you come like negative politics, dal. So everyone has to come out and show love, hamma. You definitely go together as one Gambians, hamma. Lulie bena tingla, pursuing them, dekabidam si kanam, you know. So gise talibi is about the OIC. So nengina si you celebrate ko hamma, because it's the thing that brings this all this development and you know. So you celebrate Kodala, you know. Waxon nañ leen lepp li nga xamne askan bi bëgg nañ ko xam rek wala gis ko ci télé askan mi nga ko sétané di CNG nako sétané yomana li nga like sun Facebook page bi wala nga dem li nga xamne mo YouTube click notification bell bi ba taxna luñ dugal rek dañ ko gis ba légui ñu ngi ni traffic lights allez point of discussion bi tay mo nekka lu important lo xamne mu ngey ñew next week rek di OIC bi nak nekana conference bi nga xamne lu wara reey la mu ngi wara happen for the first time in Gambia yo lo am pour wax askan bi luy sa expectation si bala OIC bi ak during the conference itself lo am pour wax askan bi assalamu alaykum man mom no am pour wax mo nekane comme OIC bi mom dega is a very great milestone pour deka bi for the history of the country understand nga te nga sene li lu mag la pour Gambia tamit lu mag la pour Gambia te lu mag la pour sub region bi because Man, to my own understanding, this is the first of its kind that happen around this area. So, and it you know a lot of developments, you know a lot of developments, and I can see that government, even though man I don't support them, but they are really doing their best to make this event a success. And they even despite the fact that man I'm not with them, but now they support in whatever I can. But I'm telling you, this event will be a success. As a citizen of the country, understand nga. So why man lena bena concern la moneka ne concerning the roads and this new road especially this OIC highway we nyaka di wax ni yeah because it's good that we have flyovers for cars but opportunity tamit flyover opportunity for crossing points there should be crossing points for flyovers of people because right now since you am di bala ñuko negoro ñu sa bala buñ ko starté bo légui The number of accidents if it happen, never over la bori, never over la bori, and bobo is too alarming. The road, you want be them a good friend, so they have to put that in consideration as well. When they finish, we cross. I'm crossing point going without having any problem with the cars. Oh, yes, another. I'm starting the car road. But I'm under love that I'm yamming. Car on a file. Silo mamba. Kuni maji mabi ngamwe malong fall be keren. Kanga mwe ikolunda ndole beje Senegal. Ya ro mo lol magni na mo be magni rek la fam mi ñenta ay ñen rek mëna fa won nak bankok abé ñen rek la jamm am magni rek bank do magni dem mëna fa nan tol Cairo la aske no ke no yi mëna fa al Cairo ban lafta ñam lu taw lu ndam namina be na gambe ja ndole yi reso et gaja fam de mu tojay ba ya tuja ñen wolé ñen ta ka kefa yo ban no me man ke no fo ngambe yo on ni ko ya war ba da lu ndale do ita ji Senegal ka na mi to na jay après na mudu ka Senegal wo amit ade mina war batala wo ma xame wo kam nga xame ne kam lu ndaw lu ndana la be tre jang silo et pare ko be len lafta mina dibal mo meke kan ngi ngi bank nga me be ka dibal sen nga ma dibal lu kan ni OIC ban dala ja boy e ka waru la ko lu manta ñam as gani tara ñam tele bi xam nga ni ko liggey misunderstanding la wrong way la dal lolu la ci gis dal man dal lolu la am pour lu
di len jaajeufal ci ande bu rafet bi ngeen di and ak CNG say buñu gene rek ngeen contane ba taxna di len wax jerejeuf ci top ba len ñu topa di len wax ne rek li len len amalon tay ci OICB nit ñi gis nañ sen opinion deg nañ gay sen disappointment ci ñi nga xamne tamit contane nañ sen expectations ci ak yeb deg nañ ko gis nañ ki sax nga xamne mom nge wax yefe lu yalla wax ci yefe dajalo goor ak jigen ba taxna ñun wax nañ la lepp li nga xamne askan bi bëgg nañ ko rek dinañ leen ko indil ba taxna lepp li nga xamne yeen ñi setan mom mo leen saxo ba taxna bëgg ngeen ko xam ñun dinañ leen ko indil fi ci CNG Citizen Network Gambia di leen wax ne no leen ko setané yomba na di ngeen like sun Facebook page bi ngeen follow ñu on YouTube ba paré fu nekk ne di leen wax ne tamit TikTok amnañ TikTok page follow leen CNG on TikTok dinañ leen indil latest trending information si nga xamne du haar sax programme dinañ leen ko indil jamal leen ko fofu nonu dinañ bëgg di dem live tamit lepp li nga xamne bu nga ngeen ko xam wala am ngeen ko pour wax mën ngeen ñoo link ci sun TikTok bi YouTube wala li nga xamne moy Facebook pour ñu discuss ko inshallah di leen wax ne rek jërëjëf CNG la won ak OIC waxtana askat bi di leen wax ne next time inshallah bye bye.